Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati jat amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati jat amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati amiin damba barke borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba bismi ku baax ki barkeb ñàkk moroom jërëjëfati kenn dul jóg ci di ko sant ginnaaw bi nu santee ku baax ki borom Tuuba aji màgg ji ñoo ngi yeesal sunu bëgg ci moom di yeesal sunu njaayante ak sunu njaam ci moom tey ñaan ak nangom ci ñun di ñaanal sëriñ Muntaxa sëriñ bi yàggal ko fi lool ci barkeb xasida yi waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem ay rakkam góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal bunti kër seex yi mooy ñi daroon sëriñ bi bam daral leen ba ko ne dara tàmbalee ko ci babul muridina di sëriñ Hamdi Moodu Menda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall su defee mu yóbbaale mboole seen tey beral am nuyoo akub siyaara sëriñ Xamsatu Mbakke Asadul Xadim jëwrinu ahlu xasida di ñaanal sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadim mi nga xam ne ab liggéeyam ci yoonu murit ràññeeku na lool rawatina ci njàngalem sëriñ bi te mooy waxtaane ko ñu ngi ñaan mboolem kilifa yépp sëriñ bi gën leen a kartanal gën leen fee yàggal lool ci barkeb xasida yi ñi nga xam ne sëriñ bi dogal na ñu wuyu si ko ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gën leen a yokk ay tawféex fa nu ne ñanu fa fekk ak mbooleen ko leen fa fekk ñun ñi nga xam ne ñoo fi des tamit ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa yàggal nu fi lool te yàggi gépp nag ñu jeexal sunu dund ci liggéeyal ko moom borom Tuubaa aji màgg ji di nuyuwaat bu baax ak a siyaaraat bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa daaray ëttu waxtaane borom Tuuba te mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy waxtaan ci màggug borom Tuuba gi mbooloo mi nga xam ne ñooy waxtaan ci wéetug Sëriñ Tuuba gi mbooloo mi nga xam ne ñooy waxtaan ci kennuk aji màgg ji mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy waxtaane Sëriñ Tuuba sans complexe te mooy waxtaan goo xam ne xooluñu ku leen ci bëgg xooluñu ku leen ci bañ waxtaan gi tamit lu mu wër ne Sëriñ Tuuba ko wax am nañ pas-pasu wax ko kon noo ngi saare bu baax mbooloo moomu di daaray ëttu waxtaane borom Tuuba xam naa di jël nuyoo bi
teg ko ci loxol jëwrin Serigne Saliou Fall mi nga xam ne mooy jaamu borom Touba su ko defee mu yóbbaale ko ci mboolem góor yàlla yëpp tasaareem ñu ko ci ñoom ñëpp su ko defee ñoom ñëpp mën koo jot di jël nuyoo bi nga xam ne noo ngi koy nuyu mbokki soxna yi teg ko ci loxol soxna Mame Boussa Fall mi nga xam ne mooy jëwrinu soxna yi su ko defee mboolem koo xam ne yaa ngi tuddoo ëttu waxtaane borom Touba tey soxna su ko defee moom mu yaatal ko tasaare ko ci mboolem soxna yi xam naa su ko defee mbokki taalibe bi ñoo ngi ci seen jataay bu mag bi jataay bi nga xam ne jataay la te mooy jataayu cey Sëñ Touba spécial waxtaane borom Touba aji màgg ji ñi ciy feggoog Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba ak Serigne Mbacke Ndaw xasida waaye tamit di feggoog sunu wet Serigne Mame Thierno Lo aji kannasu ci borom Touba ki sakk doppooral jeex takk ki nga xam ne yëgul ku dul daam noo ngi koy nuyu di ko siyaare ak mboolem taalibe yëpp day mel ne xam naa suñu baay Serigne ubbi na jotaay bi ci sant aji màgg ji borom Touba ci sant mi nga xam ne day mel ne képp ku koy digg rek am na lu sab xol di def kon noo ngi koy jaajëfal lu baax moom suñ Mbàkke ci yëkkati gu am solo googu su ko defee xam naa dañuy bàyyi kon Sëñ Saliou Fall jaamu borom Touba mu nuyoo mbokki taalibe yi Sëñ Saliou bismil xaddiimi bismil xaddiimi barkeb daam Mbàkke rabbal wara baxdal xamdu wa sukuru li rabbal alamin borom Touba rabbal wara rabbal insi wal jinni wal malaikati wa rabba kulla shay'in wa hablil ilhama wal baraha wa asri lisana wal yarah wa jaal kitabati ila nabi ahab min khati ghayri wa ilayka ya muhab bi kalam misli sudur al khawmi al mu'minina muhniyan an lawmi bi tawadi fi anil khuluba man yaltamisuna ilma fi kulli zaman barkeb dam bakki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh no ñu nuyu mbokki wa daara yi ëttu waxtaane aji màgg ji di sof sunum nuyoo ak sunum siyaara ci nuyoo Serigne Mor Talla Thiam alalu daam Mbàkke waaw waaye di jaajëfal Baye Serigne Ndaw jàng ko tub daam Mbàkke ci ni mu tijjee liggéey bi sëñ Maam Thierno aji rokk su ci daam Mbàkke moom it noo ngi koy bége te it di rafetlu sëñ Mor maa ngi lay nuyu di la siyaare ñu ngi lay delloo siyaare bu baax maa ngi lay saxoo yi la ëppee maa ngi lay ñaan naka jàmmi borom Touba ji aji jàmmale ji ki nga xam ne kum jàmmalut doo am jàmm Sëñ Touba mi tasaare jàmmam ji képp ku am jàmm moo tax nga am jàmm fii ci àdduna ak ca bis penc maa ngi lay laaj ndeysaan jàmm jooji Sëñ Saliou jàmm ji ñoo ngi koy dund ànd ko waa daara yi ëttu waxtaane borom Touba ndax ko am jàmm ku ne Sëñ Touba la loolu wér na daa mag mu ñëw ci moom ne ko Mbàkke lu ma am yawa ke tedd gi ne ko da ngaa gore rek waaye keneen ku dul yewit lu mu am mana wallaahi daan ne ko pël ba ca Jolof jiital ay nagam gàddu yatam jàmm ja mu am mana daan ne ko naar ba ca gànnaar nekk ci kaw gileemam kaalaw jàmm ja mu am mana ne ko tubaab ba ca tugal nekk ci biir bikitam teg lay tànkam di waris su ko yégeeg su ko wugut jàmm ji fii la bawoo moo tax lu waay am Sëñ Tuubaa la jàmm ju waay am Sëñ Tuubaa la moo tax jàmmam jooju ñu ngi koy dund te yëg ne mooma di sant ke yéemu ci jëmmam ji moom ku baax ki waaye tamit Sëñ Saliou yow tamit noo ngi lay nuyuwaat tamit te di la safoo di la tiitaroo ko puukarewoo ngir Sëñ Tuubaa di bëggaat lool ci jataay bi nga xam ne àndaat nañ ko ak yow ndax damay wax ne toog ak yow boo waxul dara rek nga toog ak yow nii rek maanaam day yokk ak bëgg Sëñ Tuubaa dama yaakaar ci yow laa ko seetloo man de gis naa ko ci yow
yaakaar naa ne man de maa ne sëñ Mor Talla de moom. te mboolem tamit mbokki taalibe yi di daara ëttu waxtaane borom Touba. wax nañ ma ko ma dégg ko ci yow. xanaa kon ñu santaat ko Dame Mbacke. moo tax noo ngi santaat sëriñ bi. waaw santaat ko ci ban bokk ak yow jotaay bii nii. waaye tamit ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ toogal ku mel ne suñ bay sëriñ. ci yëkkate gi nga xam ne. def na ko. te mooy sant borom Touba nga xam ne. jàpp nañ ne làmmiñ yi. ba ko yàllay sàkk. lenn képp a taxoon muy di ci béral jërëjëfati borom Touba. ndax mooy li gën. mooy sikkar wi gën. mooy sant borom Touba. sant borom Touba. aji màgg ji. kon donc koy jaajëfal bu baax suñu bay sëriñ ci ubbi googu. waaye di jaajëfal bu baax ak siyaare bu baax suñ maam Thierno Lo aji rokkosoo ko kan so ci borom Touba nga xam ne jëmmam rek boo ko gisee da ngay xam ne ku rokkosoo ngi nii ci suñ Touba maam jëmmam ji rek day firnde ne moom daa rokkosoo ci ku baax ki kon noo ngi koy siyaare bu baax waaye suñ Saliou sëñ Mor dikkati nan fu ñu jëmati ci kindul jug ko de mooy suñ Touba moom koo koy aji màgg ji waaye gëneen dikkin waaw bokkut ak yéen daan ñëw ndax ñëwin wi ñu ñëw weneen ñëwin la boo xam ne bokkut ak ñëw gën daan ñëw alors que day mel ne gis dañu ne feeñ na ci sa toogaay ak ni nga nuyoo ak ni nga waxee loolu lépp ngeen xamal ñi diglu di leen xamal ne noo dikkee waneen dikkin wu bokkut dikkin wi daan dikkee dikkin wan dikkin la dikkin wi mooy jotaay boo xam ne tur wi rek am na muy dégg fan yi muy riir rek man mi ngi riir jamono ji te dara xewagut dégg naa ko ci maam Thierno Lo dégg ko ci Baye Serigne am na ci ñoo xam ne ni bi ñu déggee tur wi rek ci lan daanu ñoom te jotaay ba ñëwagut waaw tur bu dee tur yi ma déggoon la de man moom dama ne daaneel na ma tur ko dong damaa daaneel suñu say tur woowu wan tur la tur woowu de maa ngi ko doon dégg fan yi yëpp ñu naan ciy daam Mbacke ciy daam Mbacke ciy daam da laa dégg muy riir rek te dégg naa suñu Baye Serigne mosal na ci maa bi mu wàccee kàddoom ne ciy daam kon ndekk ciy daam mooy lan mooy jotaay bii nga xam ne ci lañ fas yéene dikk kon jotaay bi daal jotaay yi ciy daam la ciy daam nga xam ne waxtu wuñ toogee ci jotaay bi rek ñu ñëpp ba xam ne ciy daam ay dugg moom ciy daam suñu Saliou ciy daam suñu Saliou daamay daam ku du daam du daam suñu Saliou démb daama tey jii daama suñu Saliou ëllëg daama buñ demee ba ëllëg danañ xam ne ku dul daam du daam te daama daam bi lépp suñu Saliou yaa ngi dégg suñu Baye Serigne waaw daam bi lépp ci jamonoy xale tutànk yi toll ci fo ci fo am na lu ñuy wax waaw mooy daamoo daama nga njëriñ man daama waaw kooku kenn daama jooju soo ko déggee daamoo daama nga njëriñ jan daama ne woon njëriñ moom laa la laaj léegi nga dégg ñaan daamoo daam yaa bëri njëriñ ok daamoo daam yaa bëri njëriñ ndeke gone yi ñu ngi koy wayantu te xamuñu ne daam la ñuy waxal xam nga sunum daam boo keewul ak menum daam dëgg la ndax sunum daam moo demoon déej ba dellu si cey sunum daam boo keewul ak menum daam ndax sunum daam moo demoon géej ba dellu si wéeleen kon sunum daam bokkawul ak meneen daam ndax sunum daam moo demoon géej ba dellu si daam moom leer na moom kooku kenn la ku baax ki ndeke gone yi sax dañ koy wayantu te xamuñu ne moom la ñu wayantu ndeke ak ma ko yàggee digg waaye si moo ndeke ginni ngam muy daamoo daam waaw daama nga njëriñ daamoo daam yaa bëri njëriñ daamoo daam Mbacke yaa bëri njëriñ ndeke gone yi kon wayantoo ndeke Sëñ Tuubaa ni wax dëgg la ndeke kon mi ngi bawoo ci émission bii nu tudde ko ciy daam muy émission boo xam ne émission bu yees peq la dëgg la nu dolli ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ndax Sëñ Tuubaa wa am si yun si nii bi yow mi bi xat dëgg la nu dikkaat ak yéen nag ngir fas yéene cee waxtaane mbirum borom Tuubaa muy mbirum Daam Mbàkke mi nu bëgg a waxtaane di aji màgg ji waaw ki nga xam ne moom rek mooy kenn te amul ñaareel dëgg la moom Sëñ Tuubaa dëgg la moo tax émission bi ñëw di indi mbiri borom Tuubaa yooyu yi tudde nag bagaan gi muy defukaay gi nu bëgg a def yi ban man koo teewlu mooy ndabul ciy daam
Sëñ Saliou waaw cëy daam. cëy daam. Sëñ Saliou ñaari baat la. waaw cëy am ak daam. waaw lan cëy mooy cëy. ak daam. waaw cëy sëñ Mor foo ko dégg am na lu xew. dëgg la de. cëy daam lu ko jiitu. muy nit day def lu rëy. loo xam ne kawe na xelum jaam ñëpp. ba kenn mënta tekki baa mu natt ko baa mun ko firi. loola yéem ko ba ëppum xelam mu ne cëy waay ji. cëy foo ko dégg rek lu yéeme xew na. kon cëy am na ay jëf yu ko jiitu. ba tax cëy am. da ngay dégg nit ki. mu ne cëy kii moo garaaw. ñu muy dawalee oto bi. fekk booba maa ngi ko jëlee ca dawal oto ga. dawal oto ga waaye cëy ga. am na lu jiitu cëy ga. ci am na lu jiitu cëy ga. muy na muy def ci oto ga. moo tax moo yéeme. moom ne cëy. cëy daam. cëy bii lee maçon. moom moo mën a tabax. moo mën a tabax ndax nekk moo mën a tabax ja. waaw moo indi cëy gi. moo indi cëy gi. waaw waaye cëy gi daa am fu mu jëm. waaw cëy gii nag fu mu jëm sëñ Mor laa bëgg xam ne. jëmul ca maçon ba jëmul ca safoor ba. fu mu jëm am na koo tudd. muy daam. kan mooy daam. sëñ Mor daam. bàyyi sëriñ nee na. mooy ki demoon tukki ba. ca géej ga te ñibbisi. dëgg la. kii. mooy ki nga xam ni. moo yor njëriñul mbindeef yi. ba noppi di leen njëriñ. dëgg la. daam mii ni waxtaane mooy ki nga xam ne. yàlla sun borom. bala moo yëngal dara. baa mu def dara. day laaj daam moom mii ba xam neex na ko wala neexu ko mu doog koo yëngal. waaw kii ni waxtaane muy daam mii nu bëgg waxtaane dëgg la. mooy daam mi nga xam ne. gaynde yi. ak bukki yi. buñ dee dàqante ba gis jëmm ji dañuy réglé. xam ne agsi nañ ci daam nag. na daama nga. waaw xam ne daama ngi. daam mooy ci gaynde yi xam ne. daam mooy ki gaynde yi xàmmee. kii ni waxtaane mooy ki nga xam ne. buñ doon dàq ak ganaar sax. mu bëgg a raw. su gisee daam moom yi ca gannaawam la jëm. xam ne mooy làquwaay bi. xam ne moom mooy làquwaay bi moom daam mii ni waxtaane. sëñ Mor kii ni waxtaane. moom mu mbindee fi yëpp. daam mii. dëgg la mooy daam mii moom mbindee fi. daam mii mooy daam mi nga xam ne. moom nosug mbindee fi muy ruux yi. waaye daam mii. mooy borom addina ak àllaaxira. mooy ki daam bi lépp. mooy ki nga xam ne daal maanaam moo daam bi lépp. waaw yëngu gi. ndax baatub daam. da leneen la. daam dong daam lu ci nekk. daam lu ci nekk nga xam ne bu ñu taxawoon ci jëmmi daam nii rek di ci waxtaane loolu dafa yéeme. waaye kii ni waxtaane daal. mooy sëñ Tuubaa. aji mag ji. kii. mooy sëñ Tuubaa. si Saliou. waaw dégg nañ bu baax fi nga ñu leeralee. ci turu jotaay bi. si Saliou ci la nekkoon. di leeral lan mooy cëy. ak lan mooy daam. leeral na ko ba nga xam ne mboolem kuy dégg. da nga xam cëy daam. mooy lan. waaye si Saliou jotaay bi. da ngaa wax ne cëy fu ko waay déggee. am na lu rëy lu xew. am na lu xew. ba nga dégg ko ne cëy. cëy gi nag daa jëm ci Sëñ Tuubaa. muy Sëñ Tuubaa. aji màgg ji nga xam ne mustu jóg ci di def. waaw te moom sax nag sëñ Mor. waaw boo seetee ba seet ko. waaw moom dong nga jër cëy nag. waaw moom moo jër a cëy yu tamit. moom dong moo fi jëf. lu jër ci. dëgg la de. ku dul moom. buñ nee la cëy it dañ laa jay. dëgg la sëñ Tuubaa rek a jër a cëy. waaw moo tax. ndax kulli yët yi. moo wax ji satun. te aqarat. wa xayraatin la day ka doxirat. dëgg la de. kon moom dong nga jër a cëy. muy léppam. kiimaan la. kiimaan la muy sama lépp cëy la. cëy la kon. waaye ci biir cëyam yooyu. dafa am cëy yoo xam ne. mbokki taalibe yi. léeg-léeg day indi ay jafe-jafe. dama jëlale jullit gi. waaye ci biir murit gi. daal problème moo ci am yoo xam ne. diggante gi. day jafe lool. te waxi Sëñ Tuubaa la. sëñ bee ko wax. yooyu mën na indi. ok yooyu nag. moom la daaray ëttu waxtaanee borom Tuubaa di indi. ci seen biir jotaay bii di cëy Sëñ Tuubaa wala cëy daam. di ci indi benn par benn. maanaam daal. bu ma la déggee sëñ Mor. mooy jotaay bi li ko tax a jóg. mooy yi nga xam ne daa waral cëy. donte borom Tuubaa léppam. loo ca yem lu nekk cëy la. waaye nag nan cëy cëyee. ak nan cëy cëyoo la ñu indi. ngir waxtaane ko fii ci daara ji. dëgg la sëñ Mor cëy dana jug. ma wax dara ma ne cëy ma wax dara sëñ Baye Serigne ne cëy te duñ bokk nun cëyoo. ndax su ma nee sëñ Tuubaa du faatu. ma ne cëy sëñ Tuubaa ak yéeme. waaye kenn cëy gaa yi dégg li ne wax rek. muy daa am waaw ci cëyu gaa yi. waaw ak cëyu ñeneen ñi. ak yooyu ñeneen ñi. keneen cëy gaa yi dégg li ne wax rek. dégg maanaam sëñ Tuubaa du faatu. waaw. kii ne cëy ña ngay sosol sëñ bi.
léegi xeeti cëy yooyu nag daa jur coow ci penc mi léegi coow yooyu mu jur nag lan ñëw ngir waxtaane ko ba kenn ku nekk dégg cëy yooyu ak fa nga ko mën a déggee kon daal yi waral cëy ci sëñ bi waral ko ci penc mi yan nan ca yooyee la ñuy indi ngir waxtaane ko am na ci ñoo xam ne suñu Saliou cëy yooyu noonu maam nangu nan ko yaa ngi dégg gëm nan ko waaye nee nan du waxi penc mi xam daal waxi biir néeg la waxi biir néeg la doon dañ ci dikk ci lan mooy waxi biir néeg wax nañ ko digg daje ci mbokki taalibe yi ba ñoom gëm nañ loola xam na ne lu Sëñ Tuubaa wax noonu la waaye nee na doonut loo xam ne lu nu war a indi ci penc mi la di ko wax ndax daal waaw li tubaab ci tuddee domaine privé waaw maanaam du mbirum ñëpp du mbirum ñëpp xam nga da ngay dégg soo ñu am na loo xam ne moom suñu wax na ko waaye loolu digganteem ak yàlla la loolu yoon kenn nekku ci dañ koy dégg waaw loolu dañ koy dégg ci biir kon su ko defee si Saliou ci biir cëy yooyu noonu dañoo tànn tey jii génnuk cëy xam yaakaar da nga ñëw rek ngir présenter émission bi nii rek waaye kon indi jot ngaa tànn ak cëy loo xam ne jur na cëy ci penc bi ci biir penc bi ngir ñu bëgg ko waxtaane ngir ñu bëgg ko waxtaane loolay waxtaan wa dëgg la si Saliou Daam Mbàkke borom Tuuba aji mag yi ñu waral cëy waaw si Saliou dañoo dégg ci ku baax ki donte léppam cëy la am fu mu dikkee moom aji màgg ji ci ak xasida wax ci wax ju yéeme wax joo xam ne day mel ni siiw na lool sax ci mbokki taalibe bi maa wax joo xam ne daal moom jur na cëy ci penc mi jur na cëy wax ji daal jur na cëy dëgg la ci penc mi waaw wax jooju sëñ Mor Jeen wax ci boo demee ci xasida xabiltu wa raditu minhu alhamdulillahi bal aksaruhum la ya'lamuna yuxriju yuminuuna muy xasida gi tàmbalee xabiltu sikran jaani min rabbi walil jinaani xaadani bil xubbi ca biir xasida ga daa am bayit woo xam ne suñ bi da caa wax ju rëy wax jooju xam ne daal jur na ci penc mi Daam Mbàkke dane damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi tey cëy ji bayit woowu lay indi muy damma xayaati muy cëyug damma xayaat yi li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi tey moom la ñu indi ngir bëgg koo waxtaane ak mbokki taalibe yi Sëñ Saliou lan la Sëñ Tuubaa wax ci bayit woowu damma xayaati li xayaatillaahi dañ mor loolu lay mel ne ñun ñëpp xam nañ ne daa jur cëy ndax damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi Sëñ Tuubaa day wax ni yàlla moo jël sama dund daal di sotti ci dundam ga mooy tappe ak dundam muy génn dund daal ne lii nag jëmmi sun borom moo ko def daane te ba aljana yàlla ja sama dund ak dund yàlla ji jënn dund rek la loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko bind ndax damma fi'lu mat la xayaat maf'ulun bihi la allahu mooy faaxil ja kon yàllaa ko def damma tàppe na allahu yàlla lu mu tàppe xayaati sama dund fu mu ko def li xayaati lay ma ngi ci dundam nga ba kañ mu ne daaxilan jinaanallaahi kon bayit bi moom nii la ko ku baax ki waxee léegi nag bayit wi nag aw bayit la waaye bayit wi confirmation la bayit wi du information waaye confirmation la bayit wi day solution maanaam daa ñëw ngir solutionné problème boo xam ne ngandum maamu problème la bu rëy kenn mënu koo lijjanti ki nga xam ne moo créé problème bi indi bayit wii réglé ci problème mu jeex ci daam waaw moo tax confirmation la moom bayit bi muy damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi jan coow wala ban problème moo am ba tax bayit wi xew laa ilaaha illallaah ak kan moo xewal coow li ba tax mu indi bayit bi loolay waxtaan bi ndeke yàlla mi def yëf ji moo créé problème bi moom si seeli wax ju rëy la waaw muy yàlla moo jël sama dund gi waaw tàppe ko ak dundam gi te ñu jàngoon ci téere yi dundug yàlla gi daa wéet moom waaw yàlla ak dundam mustaxin la ok daa jomb ñëpp waaw yaa ngi dégg yàlla mooy ki nga xam ne kenn noowu nag kenn yàlla mooy ki nga xamante ni dafa wéet yaa ngi dégg yàlla mooy ki nga xam ne yaa ngi dégg xajoowut ak kenn nuruwut ak kenn
daraam xajoowut ak daray kenn moom càppacule la goo xam ne daa wéet nee waaw ndax li tax mu wéet mooy jëmmi suñ borom moo sàkk dund sàkk dee kon yàlla mi sàkk dund sàkk dee moom mi ko sàkk amut génnug dund gu mu mën a soxla bay jël dund goo ko def ci dundam ndax xam nga ne dundug yàlla laalee wut ak dundug mbindeefi dara léegi nag dundug yàlla daa manqué wut sax nag ba am geneen dund guy ñëw di ko mottali dundug yàlla cëtkut ba am geneen dund gu mu bëgg a jël njàmbaas ko ci te it bu amoon it ku dut dundug yàlla dundug mënta dem ci dundug yàlla dëgg la te xam nga yàlla wax naa la ne la Sëñ Tuubaa lu mu wax wa huwa xadiimun maa lahu bidaaya wasu baqayin maa lahu nihaaya kon kooku da lay wér ne léppam daa mat amul dara lu manqué yàlla moom itam moo sàkk dund ak dee waaye yàlla mi sàkk dund ak dee ci biir lim dund gi mu sàkk nu mu ci xoolaat ak dund ba nag boo ko defaat ci dundam loolu ak manqué lay tudd ci yàlla te yàlla manqué wut dëgg la yàlla rek a mat allasi xalaxal mawta li yabluwakum ayyukum ahsan kon yàlla moo bind dund ak dee Sëñ Tuubaa ne sama dund gi man nag la yàlla jël def ci dundam ga te waxut ne maa ko def te néewut ne maa ko def mu ne yàllaa ko def yàllaa ko def waaw yàlla moom lan la gis ci dunduk Sëñ Tuubaa gi baa boog dunduk Sëñ Tuubaa gi dunduk lan la ba tax mu jël ko def ci dundam loolu mooy loolu jafe-jafe waaw moo tax nga ne ma jëmmi bayit yi nii confirmation la moo tax ma ne daa am problème bu xew daa am problème bu xew yàlla nag yàlla léegi nag problème bi ki ko def ni mu toll noonu la problème bi toll si Saliou wax ji yéeme na gaa yaa ngi naan cëy gis naa mbokki taalibe bi yëpp ku ne ngi dar sa gémmiñ naan cëy ndax wax ji ci boppam yaa ngi dégg am na ci ñoo xam ne kawe na seen bopp yaa ngi dégg ban ne cëy waaye tamit am na ci koo xam ne mi ngi koy dégg rëcc na dëndam mi ngi naan cëy gaa yi sosalkati sëriñ bi ñëwati nan gaa yi tuumaal ku baax ki ñi ngi ni waxati nan déggal loolu yàlla ak na mu beroo ñu naan jël na dunduk Sëñ Tuubaa gi di ko tàqalee di ko tappalee ko dundam naan dunduk mbindeef ana nañ ko mën a defee dund ak yàlla ana nañ ko mën a defee ci dund waxi dof yooyu noonu defe nga ne xam nga ne loolu waxi dof la ndax yàlla xam ne dundam nga na mate yàlla sàkk dund jël ci dund bi def ci dundam digg def loolu xam ngeen ne du waxi kenn waxi daanu kan la rek dégg mooy ay wax gaay soñoon soso bi la di waaye kon yàlla mi ngi tontu laaj yu bari ci biir bayit bi waaye rek bala maa ñëw foofu léegi dama lay leeral léegi gannaaw damma xayaati li xayaatillaahi daa ñëw ngir régler problème léegi ban problème moo xewoon Sëñ Saliou waaw ban problème la yàlla créé te yàlla nag ni mu toll su créé problème nooy toll maanaam ki solutionné problème bi moo créé problème waaw mu yàlla waaw ndax waaw moo taxit solution bi maanaam ngan di maami solution la indi ndax gis nga problème mu borom ñaari junni bokkut ak borom problème mu milliard dëgg la milliardaire soo amee problème ni mu toll noonu la problème bi toll wala nga koo xam waaw nga dem tribunal soo fa demee da ngay fekk ñaar procédure bi procédure milliard la xam nga procédure ay junne yooyu moom jot wax ci rajo yi kenn waaye nag milliard nangam fii la ko dugal foo toll da ngay dégg ñu koy wax na lim ba toll tax waaw fekkee yàlla nag moo ëpp ñëpp ba noppi créé problème na ko problème nu war a toll ok si dama lay delloo problème bi problème bi ban problème la yaa ngi naan problème yàlla def problème bi dañoo bëgg nga wax ñu ban problème la yàlla def yàlla ngandum mooy problème la def leeral na ko ni mu ko defee xam nga yàlla mooy xaalixul waraa mooy ki bind mbindeef yi mooy ki nga xam ne moom moo bind mbindeef yi dëgg la mbindeef mu ci nekk yàlla moo la may ak dund dëgg la waaye dund googee dund la goo xam ne daa am fu mu yem kon dund googu bokkut ak dund ak suñu borom gi nga xam ne sosuwut tàmbaliwut fenn yëmut fenn te manqué wut ba bañ koy matt bi cëkkut bañ di ko sof waaye képp ku dul moom yàlla dund gam la jox dund la goo xam ne daa am fu mu tàmbalee ndax da ngaa judd tàmbali dund kon am na fu mu yem kon yàlla képp moo mucc ci loolu yàlla nag bi mu doonee aji dund ji te du faatu yàlla moo mii sàkk mbindeef yi sàkkal leen dund ba noppi sàkk leen waxtu ñuy faatu kon ñaar yi kon suñ moor yàllaa fi nekk ak mbindeef yi léegi yàlla nag bi mu sàkkee mbindeef yi ne yéen ñëpp maa leen sàkk ku dul man yàlla mbindeef nga ñëpp nangu waaw ñaaraam muy xaali xel waraa ak maxluux muy maxluuxaat léegi nag bi loolu amee yàlla ni yéen mbindeef yi ñëpp wuyu mu ne da ngeen di faatu ñëppay faatu kullu nafsin
saaiqatil mawti bakkan boo xam ne mos na dund da ngay dee ngir xamal la loolu sax waaw dee googu ngeen war a def laa njëkk a bind ci dund gi ngeen di dund allasi xalaxal mawta wal xayaat wal xayaata ok dee laa njëkk a bind ci dund di leen xamal ne képp koo xam ne dund nga daal képp koo xam ne sa bakkan bii mës na dund ala kulli xaalin day faatu dee ngi taxaw di la xaar kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram kudut man da nga fiy jug kullu shay'in haalikum ila wajhihi problème ngok te yàlla wax loolu yàlla wax lii ndeysaan waaw loolu yàlla ko wax kon kudut yàlla mucc nga ci nangu naa ne yàlla wax loolu kudut yàlla da ngay faatu ba tey ba jamono jii nii waaw yàlla wax loolu yàlla moo wax lii léegi nag bi li amee nag sëñ Tuubaa mi gën a dégg ñëpp tawhid moom jàngale ko ci téeréem yi wax naa la ko léegi nee na yàlla de moom rek mooy aji jiitu ji waxuwa moom yàlla alxadim moom rek a jiitu ku dul moom jiituwut waaw moom jiitoom gi moom mu ne maa lahoo bi daaye nag amul fu mu tàmbalee de sama xel bu mu jot naan at sàngam 1900 nangam amul fu mu tàmbalee ñu ne ko waa yow sëñ Tuubaa wax nga ne yàlla moo jiitu waaw moom fu mu yem nag mu ne moom wasu baqaa in day moom day des waa léegi des nga fu mu yem mu ne maa lahoo nihaaya amul fu mu yem ñun suñu taa leeral suñu tubaab mii day lii la wax de leneen la ko waaye wax lu dul lii tooñ nga ko gars yi wax ci loolu lañu wax waaw innal wujuda lahi wal qidami ma baqaihi taqudu li malin jama innal wujuda lil ilahi wal qidami ma baqaihi taqudu li malin jama liman lool xilaafu lil xawaadisi sirrun kafaani durra kullu haasidi liman lool xilaafu lil xawaadisi sirrun kafaani durra kulli haadisi waaw dëggal la li nga wax gis nga ni mu koy dëggale man koy confirmer di wax ne yàlla li mu wax de moo am waaw kon nag yéen ñëpp na ngeen xam ne lii yàlla wax moo sax bu kenn jóg ne nag du faatu ku dul yàlla maa lahu bidaaya wa su baqee maa lahu nihaaya waaw loolu gisuguma ci problème amagu ci waaye di déglu rek sëñ Tuubaa moo ni dëggal xam nga bi yàlla waxee sëñ Tuubaa bi gën a xam ñëpp yàlla moom mi nga xam daa xam ne araxahu llaahu atlaqahu ku dul man yàlla xamoo yàlla ku dul man sëñ Tuubaa xamoo yàlla man rek maa xam yàlla te yàlla ne ku dul yàlla du xam yàlla ku dul yàlla da ngay xam ci yàlla mooy xaarifuuna billaahi waaye xaarifullaahi amul sëñ Tuubaa ne man rek a xam yàlla te yàlla ne ku dul yàlla mënta xam yàlla sëñ Tuubaa man maa xam yàlla moom mi xam yàlla ni mu ko xamee nag taxaw dinu wax ne yàlla lii mu wax noonu ni la demee dinu ko dëggal ñu ne ko xam naa ne kon ko yebu daal di gëm waxe yàlla rek te muñ ñu toog dul moom daal waaw day faatu léegi kon ku dut yàlla mbindeef nga te mbindeef yi day faatu yàlla wax na ko waaw waaye ku baax ki tamit ñëw na dëggal wax jooju daan ne kon nag maa ngeen xamal ne man Moodu Mbàkke maa nga ca wax yàlla jaman waaw dugg ci mbindeef yi maa seeg ñëpp di xaar nag bis jot loola xew dëgg la Sëñ Tuubaa kenn du moom waaye nee na yàlla moom mi wax ji ak rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mi jàngale wax ji woote réunion ñoom ñaar waaw muy yàlla moo invité Moustapha ne ko kaay daa am réunion bu mag ndax daa am problème bu ma bëgg a créer nag te yow mii gannaaw lépp yaa koy seere ñëwal ndax yaay xayru xalqillah nee na bi Moustapha ñëwee mu ne ko yaa ngi seen waa jële borom mu weex mais kee yaa ngi koy seen kee nee borom tànk tut sëre waaw nga xam ne lu yëngu ci àddina moo ko yëngal yaa ngi koy seen kee nga xam ne loxo see gis nga ko ni mu tuute te ku séddu ci àddina moo la sédd yaa ngi koy seen nee kee nga xam ne mbindeef yëpp moo yor seen njëriñ kee ñëpp xam nañ ko yaa ngi koy seen mu ne ko waaw mu ne kee yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc kee day damay nuru mbindeef waaye day man ci biir mbindeef yi de nee na yàlla na ko yow Moustapha dama laa defal gis bu leer boo xam ne bokkut ak gisug mbindeef yi mooy yaraa wara awa amam waxay na kaana tamam waxal bu lam yenn ni dëgg la ci Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa nga ci mbindeef yi léegi xam nga lu yàlla def nañ ko génne yàlla mu ne Sëñ Tuubaa mais nekk ci mbindeef yi mbindeef yi jàpp ne mbindeef la nan ko génn ci mbindeef yi nañ ko seppi waaw buñ ko seppee nag man yàlla maay xamal mbindeef ni leen kii du mbindeef problème nga bëgg a xew léegi sëñ Mor dégg na la dégg nga ma xam nga lu mu njëkk a wax nasaxanii seppi na ma minal waraa
baaqil xaddim nasaxani minal wara baaqil xaddim xallamuhum bi an na nii Abdul Xadim yàlla nocc na ma te waxut génne na ma waxut axrajani minal wara baaxil xadim mu ne nasxu tanasux tansix nasaxtu mooy nasaxani kon kooku moom du duggaat moom wax dëgg la de nasaxani seppi na ma minal baraaya ci biir mbindeef yi daan nag ba ma sepp ci mbindeef yi ne àllamahum mu xamal leen ni leen bi an na nii kii nii Abdul Xadim cey sëñ Tuubaa kii bokku ci mbindeef yi waaye kii daal mooy alhabdu wal xadim waaye nag wa alhabdu alxadim xàllamahu bi anni Abdul Xadim kii mooy jaam bi nga xam ne mooy defar ak jaamu yàlla kii mooy jaam bi nga xam ne mooy wane màggug yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waaye foofu nag ba léegi jafe-jafe am na ñu ne ko waaye sepp na ko ci mbindeef waaye nag nee na ba lay Abdu ñu naan Abdu lay Xadim Rasul ba tey ndeke xamagoon Abdu yàlla lay wax léegi problème amaat ñi di jiixi jaax moom nee na sepp na ko ci mbindeef waaye ba tey waxaat na ne ba tey xëy na rek kon yàlla li mu wax ne waxal la maka li mu wax ne wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna kon moom la rek yàlla dane danaa bind lu ngeen xamul moom daal kon daal yàlla da koo sepp te kenn xamu ko rek nañ ko na nga xam ne kenn xamu ko waaye loolu waaye lu mën a xew daal ci biir li mu bind la ci biir mi la bokk ba tey kon problème bi dese naa ko garaaw waaye bii nag moom ci la yàlla kalaate yi dëgg la léegi nag sëñ Mor mu ne yonent bi léegi caaxaan jeex na Ahmadu Bamba mëne ma ngi ci mbindeef yi dëgg la bokkul ci mbindeef yi sëñ Tuubaa néewut bokkuma ci mbindeef yi de yàlla mi sàkk mbindeef yi daan ne man yàlla maa fi nekk ak mbindeef yi ku dul yàlla mbindeef nga sëñ yàlla moo ne sëñ Tuubaa bokkul ci mbindeef yi maanaam sëriñ bi waaw bi yàlla sàkkee mbindeef yi ndax da nga wax ne ñaara am xaalix moo am ak maxluux aji bind ji ak li mu bind ñëpp ci dëppoo ku dul aji bind ji dañ la bind Sëñ Tuubaa daw dugg ci biir li yàlla bind yàlla mi xàmmee li mu bind daal koy xool ci biir li mu bind daan ne keenee di borom bu mu weex mais woo yónente bi nga xam ne lu mu bind moo tax donte gën mbindeef la waaye lu mu bind moo tax waaw moom mooy patron mbindeef yëpp mooy seen jiit waaye ci biir mbindeef la bokk ne ko yow mi nga xam ne lu ma bind yaa tax kaay kee ma gis ci biir mbindeef yi muy nuru lu ma bind dama bëgg kaay ñu seppi ko ci biir mbindeef yi ba ñu xam ne bokk ci biir mbindeef yi fan la ko Sëñ Tuubaa wax wax naa la nasaxani mina baraya sama nasaxani mina wara baaxil xadim fii daa ñëw ne nasaxani minal baraya assamadu wa min humoo nasaxani muhammadu la ilaha illallah léegi coo am na nag daa wax ne nasaxani nocc na ma borom Tuubaa kan moo la nocc foofu suñ moo da ngay taxaw leeral ko ndax suñ taa si noonu axrajani minal baraya samadu lu mu yàgg day duggaat Sëñ Tuubaa bi mu ne xarajte yow ma sabti wax na ijhaan rujuhi waaw ba mu ne xarajtu bu ne woon nasaxtu yow ma sabti du ñëwaat dëgg la de nocc ci bokkut génn baatum nasaxa lu mu la génnee lu ne mun lu caa dugalaat dëgg la mooy génn góotu tugg bu dee axraja nag moom loo génn da nga ñëwaat moo tax suñu taa waxut axraja mu ne nasaxani seppi na ma waaw loolu ñi jàng grammaire xam na ko waaw kon du génnaat du duggaat seppi na ma ku la seppi mu ne bala maa wax ki ma seppi dama lay wax fi mu ma seppee xanaa ci jinne yi la mu ne déedéet ci malaayka yi la mu ne déedéet ci nit ñi la mu ne déedéet xanaa kaayinaat yi la mu ne déedéet fu mu ko seppee minal baraaya ci biir mbindeef yëpp mbooleem lu mu bind daal yàlla noccee na ma ci ni ma amul kaay bokku ci xanaa loolu de mooy doo nit kon te doo waaw doo nit doo jinne te doo malaayika doo kaayinaat lay doo musaaka parce que wéy dal minal baraaya ku def loolu moo borom Tuubaa ku def lii yàlla di yàlla mbindeef yi di mbindeef yi ñu lay nocc ci mbindeef yi ki def loolu xamul yàlla de mu ne waaye assamadu yàlla mii kilifa ko def kilifa gi def loolu mooy ki nga xam ne moo am maanaam ñëpp am ci moom aajo te yittewoo aajo maanaam te yittewoo ñereem li te moom amul ci kenn aajo mooy assamadu voilà gaa yëpp daa toogee naa gannaaw moo ko def day ko yëpp maano ci ndax yàlla lu mu def maano ca dong nga ca war nee na yonente bëgg mu ne ko déet yow kaay lu ma duggaay la ci di na génn mu daan ne wan nasaxanii
noccete na ma ku la nocc borom Tuubaa mu ne Muhammad damir ji min humoo damir ji day delluwaat ca baraaya ci baraya moo tax mu ne wa min humoo nassahani Muhammadu xam nga ne doole gi sax ne doole yàlla ak doole yonent bi yàlla ne yonent bi jàppal fee ma jàpp fii nu génn Ahmadu bokk ci noonu la nga defee ñu xeet kaay nii moom yàlla ak yonent bi lu nu génne lu nga génn génn léegi nag problème am na problème bi am na moom léegi yàllaa ngi ni di yàlla yonent bi maam mbindeef yaa ngi ni di mbindeef Sëñ Tuubaa ngi ci digg bi aggut ci yàlla te génn ci mbindeef problème am na oh waaw léegi génn na ko ci mbindeef léegi bi li amee nag borom Tuubaa di gën a sooke yëf yi moom waaw xam nu nga ko sookee xam nga yàlla daa wax ne moom dong muy aji dund ji te du faatu moom yàlla dëgg la borom Tuubaa génn ci mbindeef yi borom Tuubaa daan ni mayit ni yàlla lay dunde te du faatu mayit noonu lay dunde te du ma faatu problème am na ci seeli problème am na te nee naa la génn ci mbindeef yi te yëggut ci yàlla ndax yàlla ak yonent bi ñoo ko génn ci mbindeef te ku dul yàlla mbindeef nga te yàlla rek amok sax ku dul yàlla amok sax suñu tooyam may damay sax nekki ni yàlla lay saxe ñu ne léegi problème am na ñaari sax nu fi mën a nekke xanaa kon waxe yàlla ji moom nuñ koy def ci alxuraan te alxuraan waxam lépp dëgg la te yàlla ba muy wax ci alxuraan waxutoon ne man maa fi sax ak diw man dong mu la wax ne maa fi sax suñ tubaab may damay sax ku tedd ki bi yàlla waxee loolu waaw ne moom mooy ki nga xam ne mooy kii dund te du faatu waaw dañoo toog ba ay jamono gis ku jóge fee waaw aku kaalam ak mbubb weexam ak dalli karbatam ak kurusam nga aku kaamilam ak derb aku fulku masonam ak kaami orxaan ki nga xam ne mooy aji taaru ji mooy aju taaru ji taarale si Cheikh na borom Tuubaa mooy taar bu taaray taarale moom Sëñ Tuubaa moom yi aji màgg ji mooy borom sikkin ba jékki-jékki wax ne moom day yàlla moomu ni mu doonee kuddul faatu man mii noonu laa doonee kuddul faatu foofu it jafe-jafe am na ok ndax am na ci ñoo xam ne ba tey faatuwunu dëgg la sëñ Mor léegi nag bi mu waxee loolu ba léegi am ñu ne kon ba tey nañ ko dugal ci ñoo ñi yàlla wax ne ba tey faatuguñ waaye dañuy faatu ci misaal Iblis faatoogut waaye day faatu ca wàllu butum gu njëkk ga Iisaa faatoogut yàlla moo ko yëkkati dëgg la yonent yàlla Idrisa faatoogut sa faatoogut yonent yàlla Xadir faatoogut Yunus mooy ko jëno wannoon faatoogut ñu ne kon bu nee faatuwut daal léegi nañ ko dugal fii rek ci gaay waaye ñi nag ñoom dañuy faatu ji de dañuy faatu yi amuñu sax ak yàgg lan am ak yàgg da bokkut ak sax ñoom danoo yàgg mooy luñ yàgg waaw Iblis ku yàgg la ci àdduna waaye day faatu de du masade day làqu xajul fi suuf moo di leexul xaqu borom Tuubaa du masade day làqu xajul fi suuf moo di leexul xaqu dama hayaati li hayaati laahi allahu daaxila jinaani laahi borom Tuubaa du masade day làqu xajul fi suuf moo di leexul xaqu كفاني الباقي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا ورمت بعد مسده ديلاقو خجل في سوف مودي له الحق بشير نك سني الله day làqu xajul ci suuf moo di ilaahil xaq wax jàngoog de wax ci biir yoo xam waaw ne Sëñ Tuubaa moo ko wax waaw kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada te nga te biir wunu nda firi ca sa wax ji waaw muy sarmada ba faw waaw te bi mu ne duma faatu dañ ko dugal ñàkk a faatu nituk tasawuf yi
ñu bari sax te soo déggee ci benn ñaan la du faatu loolu waaye am nañ yàlla may nañ duñ faatu ndax am na ci ñoo xam ne seeni jëf ba léegi mi ngi fi loola moom lay firi ñi ne déedéet ñàkk a faatuk suhadaa yi nga xam ne yàlla dafa wax ci alquran ne wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum xinda rabbihim yursaquna daan ne ma suhadaa yi bu leen jàpp danoo faatu dañuy nelaw daan ne ñi ngi fii ci sama kanam man yàlla ma leen di wërsëgal xinda rabbihim yursaquna ci sama kanam la ñuy dunde ma leen di wërsëgal man yàlla kon xam naa dañ ko dugal foofu rek waaye yàlla rek ay sax de sëñ Tuubaa ne déedéet ñëwaat yàlla mi fi sax waaw kafaaniyal baaxi te tur woowu mu jël muy albaqi muy sax ji moo lay xamal li muy bëgg a waxi ca kanam ndax bu ko neexoon ne kafaaniya rahmaanu su ko neexoon ne kafaaniya rahimu dëgg la baa mu ne kafaaniya barru ak wala karimu wala karimu jub day jub day jub waaw wala wax albaqi ki fii sax fegal na ma kan mu ne albaqi xoolal tawhid jooju muy ya Sëñ Tuubaa da la dëggal ne kenn képp fi sax muy albaqi di yàlla moo kooku lu mu la fegal xanaa dalaa fegal noon yi ak lori noon yi mu ne yooyu yëpp fegal na ma ko waaye ji moom jëmul foofa dëgg la lu mu la saxal lu mu la fegal mu ne dee al mamaata faatu gii nga xam ne yéen a ngi koy faatu moom la ma yàlla fegal nga xam ne moo dugg ca allasi xalaxal mawta wal xayaata mu ne googee al mamaata kañ xanaa kon ba keroog ñëwal bu fi tukki rek waaw mu ne déedéet sarmada ba faw waaw doonuma koy faatu ñu ne Modou Mbacké loolu yàlla ko jagoo di mu ne waaw ndax yàlla da koo mënut question ngoog ñu ne ko mu ne leen laaj bi mooy ndax lii ma wax yàlla mii aji des ji ndax da koo mënut dëgg la de ñëpp ne pat ndax yàlla kat moom inna allaha ala kulli shay'in inna allaha faxaalun lima yurid inna allaha yafxalu ma yasaaw kenn mënu ci dara bi mu ne yàlla moom mii nga xam ne moom rek yàlla di borom qudratu tey borom iradatu moo joggi ci qudratoom ak iraadaam fegal ma faatu ahmadul xadim day sax te sarmada nag sarmada moom mooy ci gàttal mooy waaw ni Sëñ Tuubaa waxee mooy feeg digluwoo leen ci rajo yi fajar kooku di tàgge waaw yaa ngi dégg wax ci rajo yi ne yàlla mi sàkk jaam ñi yaa ngi dégg sàkk asamaan sàkk suuf moo fi bàyyi ko tey jii sëñ bi nee na feeg dégg gu neen loolu noonu laa fiy saxee man mooy sarmada di fekk loolu amul waaw di fekk tàggi woon yàlla ci rajo yi daal te muy dëgg ahmadul xadim nag fi waaye léegi sa sax gi lan lay symboliser mu ne wabi baqa iya yasurru ahmada sama sax gi mooy saxal mbégum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si lu problème am na léegi nag Sëñ Tuubaa génn na ci mbindeef yàllaa ko génne aggur ci yàlla mi ngi ci mbindeef ba noppi nee na it ak dundam moom Sëñ Tuubaa dund la guy sax ni dund yàlla gi saxe doonul ko fi jóge dund ko fi jóge faaw waxe na ko nu ne waxe ne bi muy leeralaat ba tey ne lamtan hu nii muxaddamatul mawti waxuma dee waaye sukkuraat sax du ma jublu waxuma laak dee lamtan hu nii du ma jublu mukk muxaddamatul mawti njëkk faatu mooy yi waral faatu tawat ak ya ci aju barra añil baaqi min al amradi tawata du ma ko def boobu yéen daal tan qadri aqradi du ma tawat waxuma laa di sukkuraat bay faatu lamtan hu nii muxaddamatul mawti wax ji Mbàkke ndax da nga ko wax di ko dént muy déet wax xadd rafaxatu ca kaw yëkkat naa sama baat ca kaw mooy sama baat ca kaw waaw bi baqaay sawti waaw ndax mawtu ladina kaabadu nii badalu min mawti nafsi maanahaani jadalu su fekkoon ne daal kuy war a faatu laa sama faatu yàlla jël na ko jox ko tubaab yi ngir dëggal la looloo la waaw yàlla mi wax ne bakkan bu mus dund dana mas dee muy kullu nafsin saa'iqatin mawti waaw suñ bi daa jël wax jooju noonu dëggal ko dina jàngale ne la tawhiid a ngoog tawhiid a ngoog te fàttiwu ma wax yàlla ji maa ko xam fàttiwu ma wax yàlla ji tamit maa ko jàngale man suñ man maa koy jàngale ndax maa xam yàlla ndax daane kenn yàlla ga kuddul man ump na la yàlla mi nga xam ne moo fiy sax te du fi jóge wax ne kullu nafsin saa'iqatin mawti dëgg la waaye nag ilaa siwa nafsi ak man mayit noonu waaw ilaa siwa nafsi waaye nax wintihaul mawti
cey waju desug borom gi moo di ak desam desam gi mooy bégal kim daan bindal desug borom gi moo di ak desam desam gi mooy bégal kim daan bindal wéele waaw dëgg la sëñ caax loolu waaye nag si seelu problème dafa am waaw ndax ca ba ngay tàmbali wax ja da nga noo waxoon ne yàlla képp mooy ki nga xam ne mooy aju dund ji te du faatu bu ñëwee ba jamono nag am ko ne moom tamit day dund te du faatu te nee na tamit yàlla mi nga xam ne mooy dund te du faatu mooy yàlla mi ko seppoon ci mbindee ok teg ko ci diggante ok àggul ci yàlla génn ci mbindee yàlla mooy moo ko fegal loolu moom moo ko fegal loolu problème yaa ngi gën a bari rek mu yàlla waxoon lii waaye yàlla tamit moo defaat lii waaw léegi ñu ne ko Modou Mbacké yaanu jàngaloon ci sa téere ba ngay wax Mawaahibul Xuddus nga ne nu képp koo xam ne yàlla sàkk na la ngay mindeef sab dik bis bi ngay faatu sa wërsëg mañ ca lawhul mahfuus yaanu ko jàngaloon de mu ne waaye kafaaniyal baaqi al mawta wal asa walaysa lii min lawhihi min ajali waaw nee na yàlla mi nga xam ne mooy yàlla moo ma fegal foofee jalaa ko ma foos nga xam ne digub ñëpp nga fa man suñ ci wax amu fa dig nga xam ne boo demoon foofa doo fa fekk dig di wër digub ñëpp amu fa moom ko baax amu ko fa ab dig waaw maa leen ko jàngal de waaye yàlla fegal na ma ko fa amu fa waaw amu ko fa walaysa lii min lawhihi min ajali cey daam lu waral loolu mu ne faddaaniyal xayyu wa inni xayyu la ilaha illallah waaw ciy daam yàlla de moom day sax day dund fa daaneel xayu yàlla aji dund la wa inni waaye man mii alxayu aji dund laa de bu dee waaw loolu moom dañoo nga defaara ci xel bu dee ngay fàtte si seli vraiment di naan vraiment ciy daam nag jaadu na ci waaw kon su ko dee jaadu na nag muri ne ciy daam kon na ñëpp wax ciy daam si ciy daam te waxe te lii waxi Sëñ Tuubaa la nee na yaay nee na ba man li ma ci gën a neex nag Sëñ Tuubaa mës ta wax ne man Sëñ Tuubaa du ma faatu mës ta wax loolu danaa ne yàlla mi bindu dund ak faatu te am kattan gi te léegi dara moo ma ko fexeel te soo ko weddee weddi yàlla waaw da ngay sàkkal yàlla lu mënut te yàlla indi te ku sàkk lu mënut dugg nga ci bokkaale moo tax nit mi ngi di nga way kennal kat ndeke moom mi koy dégg mooy bokkaale moom ndax mosoo wax ne Sëñ Tuubaa ne dama faat dane yàlla mi ko man moo ma ko fexeel ci alxuraan de moom ak xadis li muy yaatu déggu nañ fa yàlla ne du ma ko def dëgg la de du ma ko defal kenn dégg ko moo tax ba mu demee ba mu gisee aaya ba ca téereb suñu borom wax nga ko léegi Sëñ Mor waaw léegi kullu shay'in haalikum ilaa wajhihi waaw daan ne kullu man alayha faan mu daan ne moom nag lam tan huni fan yu alayhi faan waaw yàlla daal ni mu dese ca ak jeex nga xam ne du jeex man mii noonu waaw man noo xam nga gis nga dana lam yan huni kon du ma jublu boloon taal mu ne fan yu waaw xale yi fan waaw li ngay naan problème yaa ngi démarré waaw mi ngi démarré de aja kon nga xala la ilaha illallah kon Sëñ Tuubaa moom da lay wir ne kon saxam gi lu yàlla dogal la ba noppi léegi nag waaye problème bi mooy yàlla fi sax ak Sëñ Tuubaa te loolu moom problème la moom ndax da ngay gëm waxee yàlla ja gëm waxi sëñ bi ba noppi baa nga gëmlee te mënoo ci ñëwee bu dee murit nga ba dëggal ñëmoo ñëpp nga mënoo gëmanoo bee baa nga bàyyi bee te Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne lu mu la wax lu ne nee na nam la ko waxee noonu la ko yàlla defee wa innahu jaxala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu jeex na maddali husna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat waaw mboolem lu ma la wax waaw ni ma ko waxee noonu la ko yàlla defee te lu ma la wax tamit lu soob yàlla la yàllaa ko def ba noppi ok ne ma def naa ko Ahmadu wax ko waaw ok Sëñ Tuubaa noonu la mel moo tax mu ne bam ba dégg ne yu aminu wa yawma yanfaqu fi suuri
fa sahiqa man fi samawati wala fil ardi illa man saa allah mu daan ne yu aminu kulli yawma fi suuri yunfaqu wa yawma yanfaqu fi suuri fa sahiqa mu daan ne wa yawma yanfaqu fi suuri mu ne yu aminu bis boobee yu aminu dana dëgër këcc dana am sécurité kulli sama lépp kañ mu ne yawma fi suuri yunfaqu bis ba yi yàlla boobu man ak sama lépp day dëgër këcc dara du ci yëngu mooy fan yi xale yi fan waaw loolu xam nga waxi ku baax ki la léegi nag bii li amee problème am waaw gaa yëpp jaaxle dëgg la de kenn du wedd waxi sëñ bi ndax nee na yàllaa ko def te lii waxi yàlla te alxuraan doo ngay doon dëgg problème am ñëpp jaaxle kenn ku nekk wéeru ci miir bi te naan nii foo fekk ku ne nii comme bàyyi si ni mu def mooy bopp bi ubbi na sëriñ ñëpp ni mu def ngay teen a gémmiñ nga bopp léegi bopp ñëpp ubbu maam ñi lay diglu nii sax fee nii seen bopp tëju na ndax ñaari wax yi nga wax la waaw yàlla wax lee suñ bi wax lee te nee na yàlla moo ko def waaw suñ jaay maa fi sax ok suñ sooy kon ndax ñaari sax daa am suñ moor ñaari sax amul ndax ñaari sax bu amee wax yàlla day dañ te wax yàlla xam nga du dañ moom dana yàlla waxut ne maag diw de dana man képp kot man dong maa fi sax ku dul man doo fi sax boo fi bëgg amal yeneen ñaari sax noo def wax yàlla ji dëgg la de yàlla amul ku mu ci programme kenn nag moom képp tund cay sëñ Tuubaa cappaa ci dañ te sëñ Tuubaa mii nee na la yàlla moo mi wax loo lii moom moo ne ma yow it da ngay sax yow sëñ Tuubaa da ngay xalaat di bind wala da ngay ndax am na ñoo dañaa gars yi dañ daan daanu mooy nit yi ku mel ne Abdou Khayri Jeylaani nga xam ak mulka nga xam ne ñoom waxi daanu waaye buñu demee bu jub faatu dañuy taxaw ne la ma waxoon lépp waxi daanu la de ndax suñ Tuubaa ne déedéet man moom inna haasa noqi la min lawhil mahfuus man li wax man ci lawhil mahfuus laa ko toxale man waxuma ay njort bind de yaquudu lisaanul xaali alif lii bila tardin fallaahu min ka xabila yàlla wax ci lisaanul xaali ahmadu bind loo bind dëggal noonu la waaw dëgg la kon yow boo ko gaay yow boo ko njëkk ñi lépp lu ma la wax boo demee ci ndeyi téere yi la nga ko fa fekk umul kitaab ñu ko kon nag yow nag say mbir nag moom bàyyi ko yàlla dong nga ci jaadu bàyyi ko yàlla dëkk jaadu ya seyxina na nga yaa ngi nëbbu ya seyxina ana nga yaa ngi nëbbu cey daam ana nga yaa ngi nëbbu ya seyxina ana nga yaa ngi nëbbu yaa ka sew te dijji yaa ka nooy nipp te wow ya seyxina ana nga yaa ngi nëbbu cey daam cey daam cey daam cey daam ana nga yaa ngi nëbbu yaa ka sew te dijji yaa wow korong yaa ka nooy nipp ya seyxina ana nga yaa ngi nëbbu yaa ka sew te dijji yaa wow korong yaa nooy nipp kooke fa njaareem ka newoon fa njaareem Ahmadu Daam ka newoon fa njaareem ñibbisi fii ci Tuuba xanaa kooke mooy takk ndeer ba ka woon fa njaareem ñibbisi fii ci Tuuba kooke xanaa mooy takk ndeer ba xamewun sa kaangum jëmmu damba kerab bul wara xamewun sa kaangum jëmmu Ahmadu Daam xamewun sa kaangum jëmmu borom Tuuba xamewun sa kaangum jëmmu xamewun sa kaangum jëmmu borom Tuuba xamewun sa kaangum jëmmu yow loo doon kenn wax Ahmadu Daam xamewun sa kaangum jëmmu yow loo doon waaye fan yi seenu ileewu naasu falan lay seenu Ahmadu Daam xamewun sa kaangum jëmmu Mbakke loo doon
Mbàkke loo doon Mbàkke loo doon loo doon Mbàkke loo doon Mbàkke loo doon waaye lu mën a xew fa nii séer wi leew naasu foofa lan lay seenu foofu lan lay seenu huwa fil mawla muwahhiduhu inna lillahi siwa asarihi desfi يمشي كالنحن ولكن بيننا حجب حقيقة السيق فعلم أنها نكفي سيدي شريف نجي يمنا si say na boobu tey yaa ngi wax mu ne yaa ngi lay diglu tamit xam nga fi problème yi bari ok waaye nag maanaam ginnaaw bi nga ko waxee ba ñëpp maa si dégg ko te xam ne nag problème am na te ñi ñuy dund tamit xam na ne problème am na ndax ñaari sax fi ne nii moom moo fi ne nii moo taxawagun ci penc moom yaa ngi dégg buñ fàtte bañ ko seppee ci mbindeef yi waaw buñ fàtte tamit mën ko seppee ci mbindeef yi teg ko ci digg bi teg ko ci digg bi yàlla di yàlla mbindeef yi di mbindeef Sëñ Tuubaa te kenn xamul daamay daam doo ko jiñ mbindeef doo ko jiñ yàlla ne mooy aji dund ji te doonul kuy faatu waaw daam ñëw ne moom doonul kuy faatu waaw yàlla ngi wax ne ñëppay jeex ba mu des moom daam ne moom bokk ca te ko def mooy yàlla si c'est le problème a ngoogu waaye da ngaa waxoon ne muy wax ji muy yëmbitam bi mooy damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanillaahi loolu mooy tem bi nga wax ne tamit loolu fi ne nii loolu confirmation la daa am problème yu ko jiitu kon day mel ne problème yaa ngi nii ñëpp maas nañ dégg ko kon solution bi ci nga ñuy dikkal ñu njëkkanteeg waxtu wi waaw taarikal la sëñ Mor lii ku ko xam ne penc mi téye ngi fi ko dégg juree ndax da lay wér ne sëñ Mor mi wax ba sayta mi wax réeréwut saxu ko suñu borom gi moom te gëm na ko bu wér xam ne moom rek kay sax képp koo xam ne nag seede nga ne yàlla rek kay sax mucc nga ci bokkaale mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah ku ko xas a wax yow loo mën a wax it kenn doo jiiñ ak bokkaale sëñ Tuubaa it wax ko léegi nag bi li amee nag ñëpp jaaxle kenn ku nekk daal di jël sa loxo daal di teg sa gimiñ ku la wax ne ne sa waay nga ne mu ngi xawma ki dara damaa yéemu ci ñu nag daam mi waaw ndax aaya la loolu moo xam la daam moo fi wax lu ne rek wax na ko fi de léegi yàlla nag ñëw ngir bëgg a dimbali jaam ñi ngir ñu jëriñu ci daam moom ndax bu leen dimbali wut duñ mën a jëriñu ci daam moom yi te faw daam mi lépp nag faw nu dem ci xool lam dàmme ñu mën caa tibb di jëriñoo dëgg la léegi yàlla ni cëpp waaw daan nag man suñ borom maa waxoon ne man dong may dund te du ma faatu ku dul man da ngay dund te da ngay faatu ñu ne waaw mu ne ba tey man yàlla maa ngi ci di ko gën a dëggal ne man yàlla may dund te ma faatu ku dul man da ngay faatu man suñ borom it maa wax ne ku dul man mbindeef nga te maa la bind ba tey man yàlla maa ngi ci dëltuuma ci ginnaaw mukk waaye lii leen jaaxal nag man maa leen ci wutal solution problème bi daal maa ko def waaye man mi ko def maa koy solutionné waaw nan la ko yàlla solutionné yàlla ne ana Ahmadu mu ne ko may mu ne ko kaay mu yëg mu ne ko yow yaa wax ne da ngay dund te doo faatu mu ne ko waaw mu ne ko ana sa dund gi mu ne ko mi ngi nii yàlla ne sëq ci dund gi borom Tuubaa gi ne tàpp ci dund gi mu doon gën dund gën xàmmeewu leen loolu mooy damma xayaat yi xam nga waxoon na ne damma feexlu maat la yàllaa ko def sëñ Tuubaa moom mi ngi ci digg bi rek moom daa bàyyi moom mi ngi ci digg bi toog rek di xaar yàlla bi mu ñëwee nag daa jël dunduk sëñ Tuubaa gi damma tappe na jaxase na xayaati li xayaatillaahi allahu waaw ba kañ est-ce que duñ dem ba bis penc rek ba atta jaam ñi yàlla dindiwaat du kii mu ne déedéet daaxilan jinaanallaahi ba biir àjjana maa ngi jaar léegi nag problème ñu ne waaw Sëñ Tuubaa gannaaw moo wax ne moom day sax léegi anam moom ñun gis ñu ko di yéen sëñ bi 27 ñu ne fii lañ ko jëlee fii ba Moussa su ma déedéet waxuma Sëñ Tuubaa waxut damma sax si waxut damma gis mii xayaati la wax dunduk Sëñ Tuubaa gi moo fi sax te dundam googu fii ba àddinay tukki ba faw dund gaa ngi fi te du fi jug te si c'est le dundam gi bokkut ak jëmmam ji su ne woon damma sax si ba tey yaa ngi koy fekk kaalaw ko rafet ga ak sikkin ba fee nga fekk ko ca ñu ko siyaare waaye xayaat yi la wax xayaat
sama dund gi moo fiy sax néewut sama jëmm moo fiy sax sëñ Tuubaa moom ak jëmm yi xamoo nga ne sëñ Tuubaa ba muy am jëmm amut. waaw loolu moom laa ilaaha illallaah xam naa loolu. jëmm yëggut maam Adama ko xewal li Adama sëñ Tuubaa ko mag nee na ba ko yàlla sàkk maa ngi ci kanamam la. musul nit la rek. musul nit koo kii nag sëñ Tuubaa ngi ne ba ko yàlla forme boobu ba ko yàlla créé man sëñ Tuubaa maa ngi taxaw la wax. moo tax sëñ Cheikh doy naan ko Adama noo ko jiitoo. te li dëggal loolu mooy. waaw fi ne nii jëmmi yàlla ji mënuñu laa wax ne yàlla ngi nii. dundam gi rek la ñuy. dañ laa xam ne la yàlla képp ko jàpp ne jëmm la joo dem fekk yoo xamoo yàlla. yàlla du jëmm ju amee loxo. am muy wax nii ngay dégg kàddoom ci nopp déedéet yàlla leer la. allahu nuuru samaawaati. dëgg la yàlla buy wax ci lu jëm ci jëmmam ñi nga xam ne mooy jëmm yàlla ji direct. mooy alxaqu. ak nuuru. xaqu dëgg rek mooy yàlla. waaw alxaqu min rabbikum. jëmmi dëgg mooy yàlla. maam yàlla du aji dëgg day dëgg. an nuuru yàlla du aji leer day leer. moo tax allahu nuuru samaawaati alxaqu min rabbikum yàlla leer lay misaal. akuk dëgg rek yàlla. suñ ko xam nga ne wax. saharalil xaqu. bila itfaa. lii sadaqa nuura. bila itfaa. dëgg ga mooy yàlla. feeñ na ci man suñ Tuubaa du tux. daan ne leer ga. di yàlla feeñ na ci man te du tux. mooy an nuuru ak alxaqu mooy jëm yàlla rek sëñ Tuubaa nag jëmm yi nga gis nii nga gis forme bi loola ni ko sëñ Tuubaa magee kenn mënu ko wax waaw ndax xam la xalaxi la wax loolu lu jiitu la kon bu naan jëmm xamal ne jëmm yëngu sëñ Tuubaa dundam te dundug yàlla wax naa ne tam dund googu moo fi nekk te dund googu lépp lu dund mi ngi dunde ca biir dundug suñu borom googu nee nag dundug suñu borom googu bu leen jàpp ne ñaari dund la sama dund gi ak dundug yàlla lenn dund la du yaar dañ ne moo tax sama dund gi mën a dugg ci dundug yàlla ga te du ko jaxase du ko yàq waaw dëgg la de mi ngi mel ne ndoxum géej miñ tànqe ca biir géej ba yàgg ñu ñëw sotti ko ci biir géej gi du yàq géej gi mënoo dem ba ne fii lañ tànk soo tànkoo tamit mënoo ne fii lañ ko tànk buñ koy sottee doone fii lañ ko sottee da ngay gis lépp marché nee na sama dund gi noonu may dund yàlla gi jeex na kon daal yàlla créé problème moo ko solutionné waaye moo ko solutionné boppam tamit jeex na nag léegi nag bi li amee nag yàlla bàyyi guddi ngir mbindee fi dégg loolu yàlla ne du ñàkk a faatu ku tedd ki ak saxam du ko bëgg dégg ko maam daal ku baax ci daal mu leen doon ko wax waaw man maa ko def waaw wax na leen ko nag junjee na leen ko nu ne ne mana waaye ba tey am nag ñoo xam ne xamuñu ko gis nañ bëy nag waaye yàlla man mi ko def nag waaw maa leen di xamal ne maa ko def ba noppi ngeen gëm ko yàlla nag dafa wax ne dama leen di xamal te waxut dama leen di jàngal dëgg mbindeef yi ñooy jàngale waaye xam nga yonent yi amul benn yonent yëpp yàlla leen xamal waaye yonent bu ñu ne diwoo ko jàngal amut yàlla dalay xamal rek moo xamaloon Moussa xamal Xadir waaye jànguñu ko yàlla moom i nag moo fas yéenee wàcc xamal mbindeef yi ci saxook Sëñ Tuubaa gi yàlla nag buy xamle du xamal ñëpp yow mi ko xamul bul jàpp ne déedéet yàlla moo la een ku ko xamul yàlla la een bëgg laa tàbbal sawara ba tax xamul la ko ndax saxook Sëñ Tuubaa gi ku ko xamul sawara nga jëm dëgg la de moo tax xatamallahu ala xulubihim wa ala samhihim wa ala absarihim xisaawatun am na ñoo xam ne yàlla daa kaske seen i gis ak seenu xol ak seenu dégg teewul ñi ngi gis ñi ngi dégg seen xol ak yëg waaye leeroog sunu borom a ci mën tàbbi gëm googu ne yàlla comme ko xamal day fexe ba sa xol gëm ko yàlla wàcc nag fas yéene xam ne saxoog Sëñ Tuubaa gi ak ñàkk faatoon gi bu ne la yàlla wàcc na bu jàpp ne jëmmi yàlla ngay gis nii waaw muy wàcc ci mbindeef yi ngay jàkkaarloog moom déedéet maanaam yàlla ci boppam moo ñëw ci biir mbindeef yi di xamal le ne Sëñ Tuubaa kuy sax la waaw yàlla day def tajalliyaat waaw gis nga nam feeñee woon yonent yàlla Moussa ci sawara wa yaa Moussa mu geesu mu wax ana goo xam ne ko man sawara yi may wax yow sa borom te booba sawara lay gis kon noonu la yàlla bi tajalliyaat waaye bi mu wàccee nag daal di nee na nag fas yéene xam le dëgg la ñu muy xam mbindee fi moom la Sëñ Tuubaa bind ci téeréem bi wax ni yuxallimul xayul lësi laysa yamut alxalqa annii abadan lastu amut yuxallimul xayul lësi laysa yamut bi anna nii xayun bihi lastu amut léegi nag abadan jagaraw xam nga loolu waxut xallama alxayu de yuxallimu wa allama aadama asmaaw kullaha loolu xam-xam la boo xam ne rek da koy wàcc noonu ñëpp xam na ko yuxallimu nag mooy xam-xam la boo xam ne fii ba àddina tukki nit ñi dañ koy soxla fii may wax ak yow yàlla mi ngi xam ne xam-xam bi ndax abat la
dama koy xamle abadan ba faw fii ba àddinay tukki rek nee ma saxu yàlla gaa ngi fi yàllaa ngi xam ne Sëñ Tuubaa koy sax la kon ku ko yóbbu gudda yàlla daa ak see waaw waaw ak seegut xam-xam bi yàlla mi nga xam ne ñëwagut yuallimul kii xam ne ko mu ne alxayyul lësi mooy aju lay sa yemu xam ne doonul kuy faatu mu yàlla lu muy xamle mu ne bala maa wax li muy xam ne dama la wax ñi muy xamal ñi muy xamal alxalxa mindee fi gis nga ni mu sepp waaw gis nga ni mu seppee mi bopp bom mindee fi alxalxa mindee fi waaw lu muy xam ne mu ne an nii xanaa lu xam ne xanaa day wax ne xanaa yaay Abdoulaye wax mu ne déedéet lastu amut abadan nag doonu ma kuy faatu moo ko bind de moo borom Tuubaa yow lan moo tax doo fi jug bañ yàlla mi ne ñëpp fiy jug nga ne doo fi jug mooy xala sëñ bi ne nar a tontu yàlla na ko amul baal ma tontu la ko am kud doo lakk sëñ bi dellu xam nga wax nga léegi dama xayati lay bayit yu koy firndeel xam nga yàllaa ko def moo ko wax daan na yo xàllimul kon xam ne ne xamam ñaareel bi mooy alxalaqa anni abadan lastu amut waaye yo xàllimul nu muy dund nag mooy yo xàllimul xayyul la si lay sa yemut yàlla mi xamle woon fee mi ngi xamle waat fii moom mi aji dund ji te du faatu lu muy xamle ku muy xamal mu ne an nii di an na nii man mii xayyun bihi aji dund laa juy dunde ca biir dundam ga goo xam ne lastu amut doonu ma kuy faatu waaw mooy damma xayaat yi mooy xayyun bihi loolu nag daa tontuwaale ñi wax ne faatuk suxa daaw yi mooy xinda rabbihim yurtaquna xinda rabbihim ca kanam yàlla xayyun bihi ca biir dundu yàlla jeex na la ilaha illallah kon xam naa su ko def maanaam daal lu mën a xew ak lu ak lu mën a yëngu moom maanaam kii dam moom dim na ci kaw moom maanaam jotaay bi maanaam wuyu na aw turam mooy li nga xam ne moom la indi woon tey ngir mbokki taalibe yi mën ko dégg ndax wax na jotaay bi maanaam cey daam la tudd moo tax saa su ne li ñu fi indi rek cey lay doon waaye mbokki taalibe bi yëpp ni ñu leen cey waaye xam naa képp ko doon sikki sàkka wax ji di mooy ndam ma xayaati li xayaati lex ndax dégg na ñu bari di ci wax waaye yaakaar naa képp ko doon ko sikki sàkk ba dégg lii da nga xam ne nag maanaam mbir la daal lépp nag waaw daa tege ci mbindum ko baax te daa tege ci mbindum ko baax moo ko waxal boppam ba léegi mbind maa ngi kon su ko defee mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci jotaay bi day mel ni waxtu bi mi ngi jub si jotaay bi daal yéeme na waxtu daal mi ngi jub si ndeysaan waaw waxtu waa ngi jub si waaye daal lu mën a xew moom maa mbokki taalibe bi yëpp ngi jooy fi ne nii maanaam Sëñ Tuubaa mii kenn moom kon daal mooy ndam léegi nag da lay wér ne lépp wax yàlla lépp yëf yàlla dëgg la yàlla seppee Sëñ Tuubaa ci mbindee yàlla moo teggil Sëñ Tuubaa ne du faatu waaye yàlla moom nii moo jël dunduk Sëñ Tuubaa def muy dundam yàlla muy ma wàcc xamal mbindee fi ne leen moom du kuy faatu kuy sax kon nag képp koo xamagul tiital ci sa bopp xam ne yàlla la jël koo xam tamit nga xam ne yow moom soppe bi yàlla amal tawfiix waaw te sant yàlla képp ko xam ne Sëñ Tuubaa mii doonut kuy faatu santal yàlla dimbali na waaye képp kuy sikki sàkka jàpp ne Sëñ Tuubaa mii kuy faatu la tiital si sa bopp loolu daal yàlla ko wax suñu bay sëriñ dikkal na foofu kon ace kon ka fiyawoon du daam masaram la ka newoon fa njaareem du daam masaram la ka fiyawoon du daam masaram la ka fi awoon du daam ak sabam la ka fi awoon du daam mbàkke masaram la ka fi awoon du daam ak sabam la kawoon fa njaareem du xal doomam la mbër ma demoon Gaboo du jaan xubbitam la kawoon fa njaareem du xal doomam la mbër ma demoon Gabon du jaan xubbitam la
xal doomam la ka demoon Gabon du jaan xubitam la borom jaalibatul maraqib du biiram bitem la ka fi jaaroon ka fi jaaroon ka fi jaaroon ka fi jaaroon Ahmadu Daam du biiram bitem la cey daam moom ma fi jaaroon du kam suufam la Ahmadu Daam rabbal wara yaa bind dend bi yow rek yaa bind dend bi yow rek yaa bind mbind mi yow rek yaa bind mbindeef yi ci daam jar fu sew wàcc ci suuf te yàqul ci sa nguur gi dara Ahmadu Daam Ahmadu Daam cey daam cey daam cey daam cey daam yaa bind dend bi yaa bind mbind mi yaa bind mbindeef yi yaa jar fu sew wàcc fi suuf te yàqul ci sa nguur gi dara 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 ciy dara kon de dara ciy daam mais sëriñ loolu la wax mbokki teen bi kon gën a rokk suñu daam tey xaar ciy daam rek nanuy xaar ciy daam naa ngi foofu rek moom jéegu ñëw rek nga ànd ak moom ñoo ngi lay jaajëfal bu baax suñu sëriñ ci njàng moom solo moom nga xam ne jib na murid yëpp sant dinañ borom Tuubaa murid yëpp seen xol seddati na ci ku baax ki ñoo ngi ñaan sëriñ bi gën la kattanal gën la wéral ci barkeb xaside yi te saare bu baax suñ maam Cerno mi nga xam ne moo doon feggool moom tamit mi ngi noonu di muuñ rek nee na daal xam naa waxtu bi moom nan koy yokk mu ngi yëngal bopp bi rek xam naa jamono jii day ci ba nga xaw a moytu de ci seetlu kon su dee ñu jox la yow tamit rek nga wax ci cey ji kon cey daam Mbàkke ku dul daam du daam te daam rek kay daam daam moo daam lépp nañ mor sëñ Mor ñoo ngi santaal ko baax kii di bëgg lool ci émission bi muy seen émission ciy daam plateau spécial waxtaane borom Tuubaa nga xam ne tey jii lañ ko tàmbali ubbeeku fii ci dama xayaati li xayaati lay du ñàkku taane it dees na ci mën a jaaraat di jaaraat ndax njàngale mi waxtu jot ndax waxtu jot nit ñi dañ ko yittewoo te saa yu ñëwee dana am yu yeesu ci feeñ ndax suñ Tuubaa moo mel noonu mbiram kenn mënu koo xam ba mu jeex da nga cay xam kon nii rek lañ koy toppee toppale ne lépp loo xam ne daal jaaxal na waaye ci lu mel nii nay mën a jokkoog sëñ Mor kenn ku ci nekkit day mel ne ubbil nañu bunt it ngay mën a joxe tem tey su la neexee man nga ne dama bëgg ngeen wax ci nangam su boobaa ñu ñëw ci wet googa indi ko muy tey loo xam ne ciyu na ci yow soo na ko waxee rek dinañ ci indi kem suñu xam ak waxi sëñ Tuubaa ak mbindam sëñ Mor nag noonu suñuy wax du gën waxi sëñ bi loolu moom ku ne nag na wax waaye noonu suñ lépp ci waxi sëñ Tuubaa rek lañ koy teg ndax moom doo nga wax ku dul moom da ngay jàmbatu moom sëñ Tuubaa kon noo ngi siyaari ñëpp di bëggee ñëpp di jaajëfal Baay Sëriñ ci njàng mi moom daa mel ni dafa indi ay këyi daamam ci njàng mi ni mu koy defee nii moom dama yaakaar ne da koo waajal waaye yii mosuma ko dégg mosuma ko xam te dégg nga sotti ko loolu moom day mel ne seetlu naa ko si maam Cerno Lo tawarikaana moom it ndeysaan bëgg sëñ Tuubaa lool ba mu feeñ ci kanam gi moom bi nga gisee plateau bi rek waaw benn force daa ko fekk ndeysaan dama yem ci diglu gi nii rek waaw waaye damay dem ba fan koy defee ñu def ko fa ma ànd koog ñoom loolu nag mooy positif suñ daa wax ne fekkee jotaay buñ may waxtaane jot na sol daal lañ ba mu xar day mel ne moom day mel ne ma nga ca yal na suñ taa gën a kàtt nan ñu doon déglu ñëpp ne yàlla na suñ taa gën a dégg ak topp te ubbi suñuy xol sotti ci leerug borom Tuubaa yoo xam ne dootul dañ mukk faw saahir ak baatin waaye xiru sawti naa jërëjëfati borom Tuubaa suñ Mor ndeysaan kon su ko dee siisee leen jërëjëf ci kàddu yam solo yooyu noonu yow tamit noonu lay jaajëf lu baax ci ni nga dikkee tey ndax tey soo dikkin wuute nag dikkin yi nga daan dikkee waaw lépp rek ngir jàngale nag
mbokki taalibe bi ngir ñu mën a dégg bu baax wax yi nga xam ne ñu ngi koy wax te muy indi coow lu rëy ci penc mi ndax wax lii nii ma am na ñu jaxase woon waaye yaakaar naa ni nga ko leeralee nii waaw maanaam jéggi na dayo waaye tamit lépp rek ngir leeral la waaye bu dee ku baax ci moom saa su ne nañ leen koy waxee la mu doon ak kamu doon ump na ñëpp kenn xamu ko yaa ngi dégg loolu day baax ci ñi koy dégg muy fii ñuy waxee nii daa am ñun jubloo xal ngir ñu xam bu baax wax jii nii ngir ñu jot ci njëriñ yi waaye amaana ku baax ci moom aji màggi ji ki nga xam ne laataa dara moom moo nga fa woon kooku moom yeneen la yu bokkut ak yii nii te yooyu yëpp dina ñëw bu soobee daam kon ñoo ngi leen di jox dig daje rek ci geneen cëy bu soobee borom Tuubaa ci fan yii rek ñu jëm ndax di leen ko kar rek nii di ko topp rek saa su ne daal suñ ko waree def waaw émission suba bi yóbbul bis bi waaw di leen xam ne daal ba tey xéewal gu yaatu tamit tabbisiwaat na ci daara ji ndax saa su ne daal waxtu wu nu xëyee bu soobee borom Tuubaa dañ leen indil yóbbulu bis bi ci waxi ku baax ki waaw saa su ne bu nu xëyee dañ leen indil yóbbulu bis bi ci waxi ku baax ki su ko dee mbokki teel bi yëpp yendoo ko mooy seen émission yóbbulu bis bi loolu moom bis bu jot lay doon moom wax su wax bu nu xëyee bu ne daal danañ dégg dara ci sëriñ bi ndax ab yóbbal lay doon su ko dee mbokki teel bi yëpp mën koo dégg waaw di ci jëriñoo xeet yu mel noonu kon jotaay baa ngi noonu di cey daam di leen jox di daje rek ba beneen daje nem soom na borom Tuubaa kon di yëg di wàccee foofu kàddu gi di wax wa axiru sawtina jërëjëfati daam cey daam cey daam Ahmadu Bamba jawantoy pa su janana karamna mi dano ayna moñu daxal lu di jona sant nañu Ahmadu Bamba tey wagana jana daw xel moñu yokkal sunu xewal di ci bin